alaykoum gay salam alaykoum gay bala ma wax ci seyna ndour ak ki nga xamanteni moy sadio mané dama rus gatch moma japp billahi wallahi wa ta'ala xam ngeen lan motax murus xam ngeen lan motax murus xana yi burul dara tax ngeen dou sadio mané nekul ci ñak fayda yi ki di ñu bëglo à chaque fois di def lu ne pour équipe nationale indil ni coupe d'afrique defaral ñu lu ne mérito na leneen lu ngeen nek ci internet bi di dugg ci vibe privé barki alxot li dafa ñaaw gatcha la man dama rus sadio nekul ci gënëlam ko ci ki dafa am kilifa déggal ay wajuram am kilifa déggal ay wajuram am entourage bu baax bok fu baax ki du ko ñak fayda zeina tamit dur tamit ku baax la bok fu baax ah gis ngeen mu dara xewé sénégal bala gëni téll téll ak ku man ci wax yeen xaar leen adamu rek adamu bu ngeen ko xaaré lepp leer ak lu man ci doon dé leen ma xaar fat zeina dur bu ko sadio mané takko bu ko mala sadio mané ni mais keneen yaayam mo moy dikko wo téléphone message ma wala mu wo ma wax ma zeina nangam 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 kokku c'est la famille yaayam sama xarit la mamam sama mama la mom sama sœur la amul guddi amul beccat dool yi ak fen yi ngeen wara bay li dafa ñaaw dem leen ko keneen ku dul sadio mané ki day liggéey pour sénégal avancé beglo sénégalais yi boko taxa jog ak avancer rew yeen da ngeen di wër di dool ak yak der di bind lu amul di dugal lu amul pour tarder sénégal ki nekul ci tay yi dama rus sadio mané mérite na de plus que ça ngi def du dugg ci vie privé ak dour kana pour dëgg sax ak fet kon pour mu leer ci yeen yëpp dañi dul guddi di dul beccat di fet ko di fet bu do nané ataay dañi dul rek dara ci dëgg dara sadio ak zeina dour tous amu fa dara merci beaucoup.